الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون dañoo tàmbali woon di nettali xisa yonente yi tey ñu bëgg a jàngat xisab yonente Yàlla Suaybu seet nag luñ ciy déggee ak luñ ciy mën a jànge ak luñ koy dëppalee ak xew-xew bii nga xam ne mooy xew-xewu tey bi suñu boroom dafa wax ci alquran ni wa ila madyana axaahum shuayban qaala yaa qawmi ibudullaha ma lakum min ilahin gayruhu wala tanqusu almikyaala walmizaana inni araykum bi xayrin wa inni axaafu alaykum adaaba yawmin muhiit aaya boobu moo ubbi xisab yonente Yàlla Suaybu muy fii suñu boroom bi waxee ni giir ga ñuy wax Madyana ndax Madyana ab dëkk la waaye giir gi Suaybu gi ñu yónni woon Suaybu ñoom itam dañ leen di wooye Madyana jëmmi giir gi ci boppam dañ leen di wooye Madyana waaye Madyana turu ab dëkk la ba tey ñaar yëpp di ci lam moo tax mu ni giirug Madyana yabal naa fa seen mbokk ma ñuy wax Suaybu ba mu ñëwee it lam leen wax mooy dee jaamu leen suñu borom yàlla moom képp ndax amul benn buur bu dul moom mu mel ni dafee na fekkoon ñu yëngutu ci wàllu commerce di ca jëf lu dëpp wut ak li sunu borom bëgg muy dañuy nax nit ñi ci lu ñuy peese ak lu ñuy natt mu waxee ak ñoom foofu ginnaaw bi mu leen waxee ni leen bu leen jaamu lu dul yàlla lan ca teg mooy wala tanqusul mikyaal li ngeen di nattal nit ñi bu leen ko wàññati wal miizaana ak bu dee lu ñuy peese ni inni araakum bi xayrin mooy gis naa leen ngeen nekk ci aw yiw te mooy yàlla defal na leen teraanga te ragal naa teraanga jooji yàlla soppi ko mu doon bugal bu fekkee ni nangu leen topp ci ay ndigalam bàyyi ay tereem ak di ko jaam moom képp bu ñuy wax ci askanu Suaybu dañuy wax ne mooy Suaybu ibnu Yashar ibnu Lawi ibnu Yaqub waaye ay wuute def cee am ndax lépp loo ci xam ne alquran nett li wu ko rek muy aw askan ak yu ci aju dadul yomb ñu am ci dalil bu leer ci ni nii rek la mën a doone moo tax fokk wuute yi la ci du mën a ñàkk waaye am na ñoo xam ne bu ñuy wax aw askanam dañuy wax ne Suaybu la tudd ibnu Yashar ibnu Lawi ibnu Yaqub waaye am ñu ne déedéet Suaybu ibnu Maykal la ibnu Yaskin loolu ibnu Ishaq moo ko wax ñu wax ni yaayam it doomi Loot la yonent Yàlla Loot ñu wax ni moom mi ngi bokk ci ñi gàddaayoon gëmoon Ibrahima gàddaay ànd ak moom Sayyidina Suaybu dem Dimashq ka ñuy wax Wahb ibn Munabbih dafa wax ni Suaybu ak ka ñuy wax Milgham dañoo bokk ci ñi gëmoon Ibrahim jamono bañ koy lakk ca sawara wa gàddaayoon ànd ak moom dem Saam mu dencal leen ñaari doomi Loot ab riwaaya da boo xam ne noonu la dikkee Ibnu Xutayba moo ko nekk waaye xisatu Suaybu bu ñu koy nattali mën nañ koo tënk ci ñeenti tomb ba ci jëkk mooy woo gi mu doon woo ay nitam ci ñu bàyyi jaamu xiram tey jaamu yàlla képp loolu moo ci jëkk la jënd sax ci ay jikko yu mu leen doon woon mooy ñu dañoo doon ay di wàññi dañuy peese mu di leen won bon bon bi nekk ci loolu di leen orienté ci bëgg ñuy nattal nit ñi lu mat sëkk waaye boobu bu tomb boobu jàllee tomb ñaareel mooy yëjjët mooy saboté gi ko ay nitam doon saboté jàpp ni dafa dof mbaa daal nitu dikk waaye li muy wax mënti nekk ñetteel tomb bi mooy xupp gi leen yonent Yàlla Suaybu xupp guñ doon xupp Suaybu ñoom xupp nañ ko ci ni ko dañ lay jam dañ lay génne dëkk bi dañ lay nangam waaye moom itam mu xupp leen ci ndigal ci mbugalum yàlla muy ñëw bu fekkee wëlbatiku wuñ ànd seeg moom ci li mu leen di wax ñeenteelu tomb bi mooy alku gi ay nitam alku ginnaaw buñ lànkee ndigalul sunu borom am na nag ci xissa bi ñoo xam ni alquran da leen tudd leen asxaabul ayka nag dañ cee woote ñii nee nañ asxaabul ayka du dëkk bu ber waaye ñenn ñi nee nañ dëkk bu ber la ginnaaw ba mu jógee ci Madyana lañ ko yónni fa ñuy wax al ayka waaye loolu lépp bu soobee yàlla nañ ci def ay leer suñu kem kàttan Suaybu kenn la ci ñeenti yonent yi doon ay arab yëpp yonent yëpp ay ajam lañ ba mu des ñeent
Shuaybu kenn la ci ñooñi ñeent ñi doon ay arab ci yonente yi mooy Hud ak yonent yàlla Salih ak yonent yàlla Shuaybu ak sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon yonente yëpp ay ajam lañ am nañ ci ñeent ñu doon ay arab yonent yàlla Shuaybu ci ñeent ñu doon arab la bokk wax nañu ni dafa doonoon ko am fasahatul lisan ba daanañ ko wooye xatibul ambiyaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tudde woon xatibul ambiyaay mooy aji xutba yonente bi ngir fasaaxa amoon ak balaaxa buñ nee fasaaxa mooy làddin bu leer boo xam ne loo wax kenn du ko nattali buñ nee balaaxa mooy wax ju war a gudd nga tënk ko ci baat yu gàtt te nit ñi mën ko dégg ku amoon fasaaxa la waaye ko amoon balaaxa la rafet loolu mu daan joxee yonente gi ko yàlla yónni ak daan waxee ak nitam ñi gëm li ko yàlla yónni ay nitam ñooy waa Madiana moom li ma waxoon léegi ab dëkk la bu nekk ci suufu Maar ci cati peggi Saam féete ak Xijaaz mi ngi nekk ci peggu Saam ci wàll bi féete ak Xijaaz foofu la Madiana nekk jege lool géej gi ñuy wax Buhayratu Loot lañ wax si lool ña fa dëkke woon ñoom waa Madiana ay arab lañ yoo xam ni dañ leen wi askanal ci ku ñu wax Madiana ibnu Ibrahim moo tax ñu far dëkk bi it ñu di ko wooye Madiana waaye turu dëkk la waaye turu jiir gi jusant bi bokk it Madiana lañ koy wooye Madiana ibnu Ibrahim al-Khalil ñoom niti Shuaybu yooyu te mooy waa Madiana ñu ngi fi nekkoon ci ginnaaw niti Loot ginnaaw bu yàlla alagee niti Loot la Shuaybu la njaboot boobu nekkoon foofu ci dëkk boobu soriwul sax dañoo wax ne diggante bi soriwul diggante niti Loot ak seen digg ak ñoom ñu daal métier woo am commerce ndax dëkk bi ñu dëkkoon dafa nekk ci tefesu géej doon béréb boo xam ni lu bari ci jëgg yi fa la ñuy wàcc ñu daan yëngatu ci commerce waaye ñu doon ñu réer ndax xaj na gisuñu woon ab yonent bu leen gindi jëkk yonent yàlla Shuayb moom moo tax gëmuñ woon yàlla ay xiram dañu daan jaam niñ daan jëflante ci seen biir it jëflante bu ñaaw la woon ndax bu ñu lay peeseel dañuy fexe ba mu màkki te bu fekkee dañuy peese mu jëm ci seen bopp nga di leen jaay si dañuy fexe ba mu màkk loolu te daan am na ci commerçant yi ba léegi sax am na ñoo xam ne koy jëfandikoo dañuy jëfandikoo fexe ba wàññi balance ba nga xam ni bu fekkee ñoom ñoo lay peeseel li ñu lay peeseel lay manqué waaye buñ demee ba war a jënd ci yow rek danañ defaraat balance ba nga xam ne peeseel mat sëkk la ñuy peeseel seen bopp ñooñu noonu lañ daan jëfee mu doon jikko ju ñaaw yoon yàlla soxna bi mu ñëwee bi mu leen woo ci bàyyi jaamu xiram jaamu yàlla képp yëpp la ca des mooy jëf leen di dox ci seen diggante ñoomu nit ñu rafetal ko te mooy bañatee manqué nit di seen yàlla kon loolu lañ daan jëfandikoo moo tax yàlla yónni fa ku bokk ci ñoom muy yonenteem boobu ñu wax Shuaybu alayhi salaam la mu leen njëkk a woo kon mooy jaamu yàlla képp bañ ko bëri dara dëgg la de ko it ay xarbaax ay kawteef yoo xam ni danañ ci tegtaloo ba xam ne kii li ñu woote lu ngi kese dal bi mu leen woo ci jaamu yàlla la ca tegu mooy mu tere leen jëf yu ñaaw yooyu ñuy jëflante ci seen biir digal leen ak maanute mooy tan ndikuloo leen it ni leen tooñaange mbugal mën na leen ci fekk mag mu jóge ci seen bopp fedd leen it ni leen alal ju lew ji li ngeen am ci alal ju lew mu des ci seen alal te lu lew la muy nuru lu tuuti te yàlla wërsëgal leen ko mu doon alal ju lew mu gën araam alal ju araam ju ngeen di fàggu te mbugal bi yàlla ma leen ci fekk kon alal ji fexe leen ba li ngeen ciy am nga doon lu lew lu mu néew néew rek baax moo gën ci yéen ngeen di fàggu alal ju araam mu dajaloo fi bari te mbugal bi yàlla ma leen ci fekk loolu bokk na ci liñ leen daan waare ni leen nag duma dara loolu nag ku leen di laa biir rek di waxtaan ak yéen ci laa biir waaye bu dee mbugal ak teraanga ci loxo yàlla la nekk bokk na ci xeetu réer gañ réeroon dañu daan toog ci yoon yi
di kar nit ñi ñëw ngir ñu bañ a agsi ci Shuayb bu di dégg li muy wax ngir bañ ko ko gëm ci li muy woote daan ayibal lool yonente gi ko yàlla yónni di xupp ñi ko gëm loolu it Shuayb bu daan ko ñaawlu ci ñoom li leen fàttali jamono bu ne xéewal yi leen yàlla defal ndax nee na leen yàlla def na leen ngeen bari ginnaaw bu ngeen doonee ñu néew yàlla may na leen am koom ginnaaw bu ngeen doonee ay fuqaraaw li leen nag na ngeen bàyyi xel ñi fi jiitoon bu yàggutoo muy niti Nuux ak niti Loot ak niti Aad muy niti Huud waa Aad ak waa Samud ñooñu yàgguñ te bañ nekkee ci lu naqari suñu borom ku ne am na xeetu mbugal bi yàlla mbugal na mu fàttali leen ko nii leen bu leen ko fàtte leen koy bàyyi xel bu baax bi muy woote am na ci nit ñi ñu ko gëm nit ñi xaajale ko ñaari xaaj ñenn ñi gëm ko ña ca des continuer suñu kër mun leen nag def ngeen ñaari xaaj ñii gëm yàlla dëggal li ma leen di woo ñii weddi yàlla weddi woote li may woote waaye nag li may sàkk mooy suñu borom àtte suñu diggante maag yéen loolu yi la alquran di wax ni wala taqaudu bi kulli siraatin tuu'iduun bu leen toog ci yëpp yoon wa tasudduuna an sabilillahi man aamana bihi wa tabghuunaha iwaja wazkuru id kuntum qaliilan ñu néew ngeen woon mu bari leen wanzuru kayfa kaana aqibatul mufsidin te ngeen xool ña daan yàq jiitu woon leen fañ mu jot ngeen xool loolee ba xam ne yéen itam bu ngeen continuer seen yàq nii foofu ñoo ñam mu jot képp ngeen di mujj mu ngeen xajali ko gañ xajali ko it ci leen yoo xam ne wa in kaana taifatun minkum amanu billadi ursiltu bihi wa taifatun lam yuminu fasbiru hatta yaxkuma allahu baynana wa huwa xayrul hakimin boo fekkee def ngeen ñaari kuréel ñi gëm liñ ma yónnee ñi gëmuñ ko yëpp muñ leen ndax yàlla dina àtte suñu diggante ma ñoom Ibnu Kathir ci téere taarixam histoire bi ñuy wax al bidaaya wa nihaaya da caa wax ni ahlu Madyan dañoo doonoon ñu daan def li ñuy wax abdu kalfe te mooy di taxaw ci yoon yi di xaar nit ña fay jaar ñi nangu seen yàlla moom wala taqudu bi kulli siraatin tuu'iduun yooyu suñu borom wax na nga ko fi dem mooy ñoom dañu doonoon ay abdu kalfe yoo xam ni dañuy toog ci yoon yi di nangu àll nit ñi di tiitloo ña fay jaar di jaamu ay gol ay ka moom Ibnu Kathir ay ka dafa wax ne ab gol ay garab la yu rankaloo yoo xam dafa bari ndox ñu daan jaamu garab yooyee dafa sàkku seen i xéewal di ko jaamu di ko ñaan ñu bëgg daan wax ne nit ñoom ñu doon ñu ñaaw ak jëflante ci wàllu natt ak peese di manqué la nit ñi seen i alal moo tax yàlla yónni fa Shuayb ba Ibnu Kathir moo ko wax mu leen digal jaamu yàlla képp di leen tere jikko yu ñaaw yooyu ñuy jëflante ak nit ñi am ci ñoom ñu gëm waaye ñi ci des weddi bañ weddee moo tax yàlla wàccee ci ñoom mbugal ñu tar ba muy woote nañ ànd ak moom mooy di ko sabote dañoo jàpp ni nii muy wax waxee ko dof waxee ab dof la àgg nañ ci ni ko waaw yow xanaa julli yi ngay julli yiñ gis nga di ko julli moo def ci yow jeexit ba tax nga wëlbatiku nag ni yaa ngi gindee dina woo bëgg ñu bàyyi lii nga xam ne suñuy bàyyi ak suñuy maam moom lañ daan jaam ni ko yow sa julli yu bari yi ngay def ni moo lañ jot ci sànqal yàqu ba nga wëlbatiku dinu bàyyi loolu lii suñuy bàyyi ak suñuy maam daan jaam nga jàpp ni yaa war a gindi leen loolu xëy na sa julli yi def te suñu alal lii ñu moom it di ci commencé di seet nu mu neex ñu di ko jëflante nga dina ko tere te léegi loolu moom mënoo fexe ba suñuy alal lii moom luñ ci defee nu mu neex xamuñ ni lim leen di wax yonente bu jóge ci yàlla ñu àgg ci ni ko ak yow wax ju mel nii sax xamuñ ni muy bàyyi ko ci yow nga ñëw dina tere lii ñu suñuy bàyyi ak suñu maam daan jëf te yow ak mbaax lañ xamoon ci yow ak lewet yow ku lewet nga ku jub na loolu sax laa doon wax ni li sëñ Tuubaa wax ni fa xaw kulli musamman ñun suma ko sama alquran bi muy tudd yonent yàlla Shuayb daf ko melal ci alxalimu te mooy ak lewet innaka la anta alxalimu rachid ma wax ni lewet googu ñëpp dañ ko xamoon ci suñu saal tàngoor bi ñuy gis ni mu mel ne nag ci téere bi nii ka koy yëg mooy kay yëg téere waaye boo demee ba gis jëmm ji ni lu weesu ak lewet dafa fi dangay jàpp di wax wax ndax lewet képp
ak lewetaay képp nga xam ci moom laa doon junj léegi ci loolu Sëñ Tuubaa wax ne léegi kenn ku ne kuñ la tuddee ku ne da nga cee am cër bu wóor ci sama turandoo ba noppi alxuraan saxalal ko lewet gi moom ak njub gi ñu ne ko yaa Shuaybu asalawaatuka taamuruka an natruka maa ya'budu aabaa'una aw an naf'ala fi amwaalina maa nashaa innaka la antal haliimur rashiid ne ko ndax sa julli yi ngay julli moo leen digal nga wax ñu bàyyee li suñuy bàyyi daan jaamu wala moo la digal nga tere bi ñu def ca suñuy alal lu nu neex te yow liñ la xam ne woon mooy ak lewet akum njub soxna bu toon te ni leen damaa bëgg ngeen wax ma bu fekkee man damaa am tegtal bu leer ci lii ma nekk sama borom moo ma ko digal jox ma wërsëg wu teey ndax lii ma maa ngi sant yàlla ndax defal na ma wërsëg lépp doon ngëneelam ndax loolu nag mën naa am rek ma bàyyi xéewal googu ma xéewale muy gindi gi ma gindi ginnaaw bu ma réere may gëm ma may alal ginnaaw bu ma doonee ak faqir ndax loolu mën naa am rek may juyoog ndigal yàlla di seet lu ma neex rek ma di ko def ni leen na ngeen jàpp ni day du ma leen digal dara mukk mbaa ma di leen ko tere ba noppi di leen wuutu di dem di ko def du ma leen digal dara te du maa du ma leen tere dara mukk yi di leen wuutu di dem di ko def waaye nag waa gii ma leen di waa ak laabire gi ma leen di waa laabire nag jubluwuma ci lu dul defar sama kem kàttan waaye nag tawfiq ci loxol yàlla la nekk mooy lay sotti yàlla koy sotti loolu jamono bu ne dañuy bëgg kuy wax ci diine mbaa ngay woote ci diine nga xam ne yow li la war sa diggante ak nit ñi mooy wax ak laabire waaye lay defar nag jamono bu ne nga xam ne ci loxol yàlla nekk moo tax da nga gis nit sonn lool ci di taxawal diine waaye tuuti résultat lay am moo tax bu ci kenn xeeb dara loolu am ndax dogalu suñu borom la te mooy seet na mu ko neexee mu doxalee yonente bi sax wax na ni wan nañ ma yonente yi ma xool gis am ñoo xam ne woote nañ ba dem kuréel su tuuti ñoo leen topp am ñu woote ñaari nit ak ñett topp leen am ñu woote kenn nit laa gis ci ñoom mu topp leen am na ñu woote ba dem kenn topp leen loolu lépp nag daa ma di xamaate ba kuy woote ci yàlla ji nga xam ni wax moo la ci war waaye lay sotti yàlla koy sottal loolu mooy in uridu illa al islaha mastataatu waaye nag ma tawfiqiya illa billah mooy lay sotti yàlla koy sottal mooy ba tey tawfiq ji ma amaat ba man leen a won aw yoon loolu tawfiq bu jóge ci yàlla moom ak gindi woon ma yoon waaye loolu moom koo xam ne maa ko sosal saa bopp kon ci moom képp lay sukkandiku ci moom it laay dellu mooy li ñuy wax ci alquran yaa qawmi araaytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi wa razaqani minhu rizqan hasana wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu in uridu illa al-islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu mu ni leen fexe leen ba juyóog ngeen di juyóog man bu mu leen lu yóbbu mukk ci jégg ak wóoru ci ay bàkkaar ba tax la daloon niti Noox daloon niti Hóot daloon niti Saalix di leen dal te na ngeen xam ne niti Lóot soriwuñ fi bakki dem boo njaay leen wa maa qawmu Lootin minkum bi ba'iid mooy bakki dem boo njaay lañu alku te béréb bi ñu alko woon soriwu leen nañ koy bàyyi xel loolu la Alxuraan di wax ni laa yajrimannakum shiqaaqi an yusiibakum mislu maa asaaba qawma Nuuhin aw qawma Huudin aw qawma Saalih wa maa qawmu Lootin minkum bi ba'iid mooy nit ci loolu soriwuñ leen béréb bi ñu alko woon it soriwuñ leen wastaghfiru rabbakum mooy na ngeen jéggalu seen borom summa tuubu ilayhi tey dellu ci moom inna rabbi rahiim wadud waaye bi waaraate yi bare ci ñoom ñu xupp ko ñu xupp yonent yàlla Shuayb ni ko yow de boo yàqee dañ la génnee dëkk bi yaa ngi ñi la gëm dàq leen ba dootu leen fi nekk ndax loolu yomb na ci noonu lool wala ngeen dellu si seen diine benn da ngeen di dellu si ci diine jii ñu nekk diine jii ngeen am na ngeen da ngeen di dellu si nekk ci mbaa ñu génnee leen dëkk bi génnee la dëkk bi mbaa ñu ngi ànd ñu tëkk ko ni ko léegi boo mënta dellu si ci diine jii ànd koog ñun danañ la génnee yaag ñi la gëm waaye Shuayb bu tontu leen ni leen su may dellu si ci seen diine de xanaa dogal bi yàlla lay doon ak forcé waaye du ma ànd ak sama xel di ko def ginnaaw bi ma yàlla génne ci réer gi ngeen di dund ba noppi ma di ci dellusiwaat te ni ko tey loolu mënut a nekk
ne loolu du nekk mukk seet ndax suñu wëlbati koo del si ci diine ji ngeen nekk kon day mel ni ñun dañoo fenal yàlla te yow fenal yàlla waxal ko lu mu nu waxal ginnaaw bu mu nu wonee yoon wu jub ba noppi te seen ngir ñii de yëlut mbukk ci ñun ñu ci dem si waat ci suñu coobare bopp li leen loolu suñ borom tegu na ko te duñ ko teg suñu bopp te yàlla lépp xam na ko ñi ngi ñaan yàlla nag mu àtte sama diggante ak yéen loolu la mujj wax ndax mooy ki gën a maanu ci àtte kat mooy li Alxuraan di wax ni qaala al-mala'u alladina stakbaru min qawmihi lanuxrijannaka ya Shuaybu walladina amanu ma'aka min qaryatina aw la ta'udunna fi millatina qaala awalaw kunna kaarihin biñ ko xuppee ci génnee sottiwut ñu xupp ko ci ni ko boo wutuwul dinañ la jam ñu ne ko yaa Shuaybu maa nafqahu kathiran mimma taqulu ñu de li ngay wax dégguñu ko ndax dañoo xam li nga lu muy teg wa inna lanaraaka fiinaa da'iifan ñu ne ko gis nañ ni ku ñàkk solo nga ci noonu ku doy dégg baatu da'iifan bu baax wax sax am na ci fasira yi ñu wax ni dafa dawul gis moo tax ñu ni ko yow néew doole nga kon bul dugal sa bopp jafe-jafe yu tuuti ni ko nag sa mbokki bopp yi sa giir gi nga bokk rek la ñuy rus moo tee ñu rey la ngir yow amoo benn kaaraange bu war a mën a tax ngay taxaw ci suñu kanam di woo ci loo xam ne mbokk te li suñu ibaay suñu moom daan jàmm ñu ko nag sa mbokk yi képp la ñuy rus mun leen waaw ndax samay mbokk ngeen gën a rus ci yàlla ñu ngeen wàcc ay ndéggaanam yu leen dégg yoon boobu bëgg ngeen jaar ko ngeen gàttal ko ndax samay mbokk ngeen ëpp respect ñoom ci moom yàlla moom waaye mu ëpp leen moom saa moom itam ni leen di amalu fa yaa qawmi amalu ala makanatikum jëf leen rek ci seen i béréb inni aamilun fa sawfa ta'lamuuna man yaatiihi azaabun yu'ziihi leen da ngeen xam kan la mbugal bi ñëw ci moom moo xam ne moo koy gëcceel ak kan mooy kan ndax man naa wax dëgg wala maa kan loolu suñu borom dana leen ci wax lu leer balaa yàgg wartaqibu inni ma'akum raqib ni leen na ngeen foglu maa ngi ànd ak yéen di foglu ndax suñu borom saa bu diglee ngeen gàttal la ca war moom xam na ko te dina ko def loolu kon aw xupp la di aw tëkk wu tar woo xam ne yonent si yàlla Shuayb moo di ko tëkk waaye fi mu leen tëkkoo dee bu gàtt mbirum suñu borom ñëw alkade bi ñëw yàlla musal Shuayb ak ñi ko gëm alak mbooleem yéefar yi ci lu mel ne ak dënn moo ñëw riir ak di dënn gi ñëw it dafa ànd ak lu mel ne li ñuy wax tremblement de terre muy suuf sa rëng-rëng gi teer joo xam ni moom yëngatu gi ñoo ànd ba kenn déggatul kenn mënta téye sa bopp noonu la yàlla tegtale ay fan def ko ba ñun ñëpp ñu mujj al ko kenn desul mu mujj sax seeni jeex it mu mel ni fii kenn musu fee nag loolu la Alxuraan bi wax ne wala maa jaa amrunaa najjaynaa Shuayban walladina amanu maahu bi rahmatin minna wa axadat alladina zalamu sayha fa asbahu fi diyarihim jaasimina ka an lam yaxnaw fiha daal ne alaa bu'dan li Madyana kamaa ba'ada Samud sori yërmande yàlla ñaan na leen nam dale woon ngir Samud Ibnu Kasiir nag day wax ne yàlla ci alquran ci suuratu Al-A'raaf zilzaal la fa tudd sa mooy rëng-rëngi suuf ci foofu moom dafaa wax rek ni dama faa yabal rëng-rëngi suuf joo xam ni dafa nocc ci seeni ruu ci seeni yaram ba mujj dara luy dund nekk di fa mboolem ña doon dund mujj mel ni ay doj dara amatu fa ak ruu dara yëngootul waaye da leen a booleel nee na ay xeet Ibnu Kasiir mooy wax Ibnu Kasiir nee na xeeti mbugal yu bari la leen yàlla boole yu bokkul ngir xeeti bon yu bari yi boole woon ndax benn bi mooy rëng-rëngi suuf ñu tax jooju moom la wax ci suuratu Baqara waaye boo demee ci weneen saar ak dënnu la fa wax dënn nga dem ca weneen saar ca suuratu Shu'ara mu wax fa ne la leen yàlla alage mooy lu mel ni aw xiin boo xam ne daa xiin bañ jàpp lu mel ni aw niir bu xiin bañ jàpp ni da leen di tawal ñu dem di kerlu ca suuf far foofa ay kii fekk leen fa lu mel ni ay ferñeent
fekk leen fa arak leen ñetti xeeti mbugal yooyu yëpp yàlla tudd na ko ci alquran ndax suuf bi Araaf fa axadathum rajfatu la wax fa asbahu fi diyaarihim jaasimiina muy lu mel ni rëng-rëngi suuf la wax ni moo leen jàpp ba alag leen bañ ndërmeelu ci seen i kër kenn yëgutul suuratu Huud mu ne wa axada alladina zalamu sayha fa asbahu fi diyaarihim jaasimiin foofu mu wax fa ak dënnu boo xam ne moo leen alag boo demee ci Shu'araa nag dañuy fa kazzabuuhu fa axadahum adaabu yawmi zulla innahu kaana azaabu yawmin aziim muy lu mel ni aw niir wu leen dikkal bañ jàpp ni dana leen fegal tàngoor yu ñu dem di kablu ca suuf far yàlla indi fa ay ferñeent mu alag leen ñetti xeeti mbugal yooyu la alquran tudd ci yoo xam ni nee na alag na ko niti Shuaybu te la ko sabab lépp mooy ay ndigalam lañ bàyyi lañ nangu wutoon lam leen daan tere bàyyi la ci jëkk ca ndigalee mooy bëgg ñu bàyyi jaamu xëy di jaamu yàlla képp la jëkk ca lam leen di digalee ñu di ko jëflante seen diggante nit ñi mooy ak maanute ba bañ a manqué la alali nit ñi ci lu dul seen teyu bakkan asxaabul ayka alquran daf ko tudd dafa am nag ñu ko ber ni beneen dëkk la boo xam ne dem noppee ci waa Madiana woo leen gëmul ba suñu borom wàcc leen dugal moomu dafa am dëkk bu ñuy wax ayka ci wet gi ayka nag am garab la boo xam ne ay garab la yoo xam ne ay ndox da koy wër ba nag mu doon am gott lu fàtt ni waaye dafa jege ak Madiana ñu wax ni ña nekkoon foofee ca gol boobee ginnaaw bi yàlla adagee waa Madiana dafa yónni Shuayb mu dem di leen waar waaye ñoom itam jëf ay nit lañ ñoo xam ni yoon wi mel ni yoon wi waa Madiana doon dox lañ ci lañ doon dox mooy di jaamu xëram te bu ñuy natt ak peese yi di ko mànt mu mel ni lu demee ni lam doon boo waa Madiana rek cal leen ko ba mu ñëwee itam ne leen yàlla moo yónni ci yéen ngir ma gindi leen jubal leen te it li ma wax lépp sama diggante yéen mooy li ma yàlla yónni ci yéen ma jot leen li ma leen di njëkk a wax mooy moytu leen mbugalum yàlla ci seen kaw te topp ma ci ndigal yàlla yi ma leen di wax ndax sakkuma ci yéen ab yoon jubal gii ma leen di jubal ak wan gii ma leen di wan yoonu yàlla soxlawuma ci yéen ak pay waaye sama pay suñ borom moo ko gàttal in ajriya illa ala rabbil alamin bokk na ci lim leen daan waare lu mel ne la mu waare woon waa Madiana rek ni leen di leen matal natt yi ak peese yi ci seen diggante ak nit ñi bu leen manqué la ci yëfi nit ñi te yàq bi ngeen di yàq ci kaw suuf ngeen moytu ko te moytu mbugalum yàlla ndax bu ngeen dëpput ci melokaan yi ngeen nekk na ngeen xam ne mbugalum yàlla dana leen di fekk te moo alagoon xeet yi leen jiitu woon te nanguwuñu woon a tegu ci aw yoon te alkati jooje maa nga mu dee ci fi mu toll lañ ko tontu mooy doo dara lu dul kenn képp nga ci ak njabar moo la jàpp nga mujj di wax loo xamut yow yaa ngi ñu ne yam ci mbindeef yaa ngi ñu ne yam ci bokk lu ñuy lekk bokk lu ñuy lekk di ko naan ak di ko waaye kon nan ngeen mën a dikkee rek woote ne yàlla moo la yéen jàpp nañ ni rek li ngay wax dara lu weesu ay nar te bu fekkee li ngay wax dëgg la sax waxal yàlla bi la yónni mu wàccee mbugal mu tar mu jógee di ko asamaan mu dal ci kaw soo bu ni leen yàlla moo ma gën a xam li ngeen di jëf ci ay mooy yàlla li ngeen yayoo ci xeeti mbugal it moo ma ko gën a xam te saa bu jotee dana ko wàccee ci waxtu te mbugal du ngeen ko te bu boobaa du ngeen ko ci soñ waaye ñu continuer di ko weddi yàlla yabal am mbugal yónnee leen am mbugal te mooy tàngoor wu tara la fa yabal te niir woowu mbugal mu tar la ëmb te mooy ay jum lu mel ni ay jum ak ay dënnu ñoo wàcc ci niir wa alag leen ñoom ñëpp mooy aaya bi suñu borom bi wax ne kazzaba ashaabul aykatil mursaliin إذ قال لهم شعيب ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين وزنوا بالقسطاس المستقيم ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعصوا في الأرض مفسدين واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين قالوا إنما أنت من المسحرين وما أنت إلا بشر مثلنا وإن ظنك لمن الكاذبين أي asxaabul ayka lay nettali ci nii ma ko nettalee woon léegi ci wolof kon yonent yàlla Shuayb bu buñ doon tënk ab dundam dañuy wax ni ci ñaar ñooñu lañ ko yónni ci waa Madiana ak asxaabul ayka sax am na ñoo xam dañoo wax ni benn béréb bi rek mooy waa Madiana waaye dañoo amoon ñoo xam dañuy jaamu gott boobu moo tax ñu tudd leen asxaabul ayka waaye ñaar yooyu la ci suñu borom nettali
lam doon lijjanti it mooy ay commerçant yu daan commerce di jëflante nit ñi di manqué seen yàlla loolu moo doon ab lijjanteem ginnaaw bu tawhid jiitoo ginnaaw bu ngeen woo ci ak jaam yàlla ba noppi la ko ñaareel mooy jëflante yi nit ñi jëflante seen biir te tegul ci aw yoon mu ñëw ngir di ko réglé kon ñaar yooyu la ñëwoon moom ngir réglé ba mu ñëwee ngir réglé ko bañ gàntalee yàlla alak leen ci xeeti alkande yi ma tudd léegi waaye ba alkande ji ñëwee mun leen laqad ablagtukum risalati rabbi wa nasahtu lakum fa kayfa asa ala qawmin kafirin man de li ma yàlla yéene woon ci yéen jotal naa leen ko waaye nag ay nit ñoo wedd yàlla mënumaa amu naqar ci ñoom ginnaaw bu leen jàllale ba noppi kon la cay topp mooy luñ ciy déggee ñun lan la ñuy jàngate ci xisab yonte yàlla Suayb waaye lañ ciy jàngate mën naa bañ a gudd ñetti tomb rek mën nañ ko ci àgg ba ci jëkk mooy kuy defar ak fondement defar ak la koy fondé bu ñaareel ba mooy jeexit gi julli di def ci nit ki ñetteel ba mooy dafa mel ni day soññee ak maandute ci diggante nit ak morom ji ñetti tomb yooyu rek mënees na ko génnee ci biir aaya yooyu alquran jàngale nekk ci xisatu yonent yàlla Suayb alayhi salaam kon xisab Suayb bu ñu ko jàngee dinañ alquran mu ci leeral yoon bi nga xam ni képp ku jóg ngir defar fa nga war a jaar ndax mooy tax nga am jeexit ci li ngay def yoon woowu mooy wan mooy li suñu borom nekk li ci làmmiñu Suayb ni wa maa uriidu an uxaalifakum ilaa maa anhaakum anhu in uriidu illa al-islaaha ma stata'tu wa maa tawfiiqii illaa billaah Suayb mi ngi fedd li ay nitam ci aaya boobu di leen wax ne lii ma leen di tere du ma leen ko tere mukk ba noppi di dem di leen war dinaa di ko defi waaye li ma leen di digal bu ngeen ñëwee ci ngeen may fekk kon ab ders la bind la boo xam ni képp ku jóg ngir defar war nga koo jël jëfandikoo ko muy sàmmoonte ci sa ba ci jëkk kon mooy ki nga xam ne daa jóg ngir defar mu sàmmoonte ci melokaan yi boppam fexe ba mel melokaan yi ba noppi door a jóg di wax ndax bépp baat boo wax yow defarkat bi mbaa bépp melokaan boo mel maa nga def ko yow defarkat bi dafay jeexital ci ñi ngay defar kon sa melokaanu bopp moo gën a mën a jeexital sax ci yëkkati kàddu yooyu yëkkati di ko wax day mel ni kon wootekat bi woote lu baax ak di ko war nit ñi lu mën a def ci ay discours ak lu mën def ci wax ci ay xigam ak waaraate yu jot yu mën a waaraate ba mu yóbbu xeli nit ñi it du am benn jeex yi te dañoo xool jikkoy boppam mu mel ko ba noppi kon soxla nañ ci am defarkat li muy woote mu fexe ba jëkk koo mel ba noppi doon ko wax ndax jëf ji moo gën a mën a jeexital ci wax ji te loolu la suñu borom di wax yahuud yi ci sotu Baqara naan leen ataamuruuna naasa bil birri wa tansawna anfusakum kon nañ taxaw ci tomb boobu